asalaamaaleykum mbokk yi xarit ci IM Télé TV tey nag ñu ngi ci marché Kër Massar fas yéene waxtaanee jafe-jafe yi ci marché du ma def lu dul ànd ak sama cameraman ñu xuus si biir jàll ñu waxtaan ak clients yi waxtaan ak délégué de quartier yi xam jafe-jafe yi nekk ci. waa kay mbokk yi xarit yi waa IM Télé TV ñu ngi leen di fàttaliwaat la ñu ngi fii ci marché Kër Massar nu ma leen ko waxee woon de fas yéene waxtaanee jafe-jafe yi ci marché bi ndax marché bi bëri na ay jigéen bëri na ay jàmbaar saa su ne ñu ngi xëy di daan seen doole ñu fas yéene nag waxtaan ak ñoom kenn ci ñoom ñu jël ko soxna si noo tudd. maa ngi tudd soxna Tabara Gaye. Tabara Gaye mën naa la laaj ban heure ngay xëy pour dem fa ak ndugg bi fan nga koy jëlee. ñun dañuy teel a jóg kay heure bi kay kenn xamul ban heure la ñuy jóg. teel a dem caare jënd lujum waaye marché bi daal dara doxul daal. dara doxul man la mën naa la laaj que est-ce que ndugg bi tamit des fois da ngeen ci am jafe-jafe des fois mu fanaan fii mu yàqu ak yéen jafe-jafe ngeen ci am pertement ak yooyu noonu. billaay dañuy jaay ba ngoon jot. fanaan ñaari fan mu tuur yàqu nga dem tuur dem jëlaat saxaar dem jëndiwaat ndax jaay bi fi mu toll nii doxul dëkk bi daal dafa dëgër dara doxul. ma lay laaj encore ndax est-ce que yéen a ngi fay juuti maanaam impôt taxi yeeg yooyu noonu. waaw ñu ngi fay juuti kay dañuy fay juuti chaque jour dañuy. mën naa la laaj jafe-jafe yi ngeen di jàkkoonteel ci biir marché bi tamit. ah metti rek metti fi mu toll nii dara doxul daal dëkk bi metti na lool dara doxul liggéeyuñu dara njaay bi doxul. sonn nañ daal nañ ñu jàppale rek ñun jigéen ñi ndax di teel a xëy di guddee wàcc namuñu daray góor nañ ñuy jàppale rek waaw. ma lay laaj la ndax ak insécurité bi marché bi des fois nga teg sa ndugg ñëw fekk ñu jël ko des fois nga teg sa njaay doo ci am lu la neex des fois client ñëw jënd delloo waat la ko ndax jafe-jafe yooyu tam doo koy faral di dajal. waaw yooyu yëpp ñu ngi ko siy daj da ngay xëy jaay sécurité moom am na fi ndax gardien yi ñoom wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ay jàmbaar lañ waaye marché bi daal fi mu toll nii metti na lool dara doxul dañuy xëy soo ba ngoon duñ jaay dara ñu dem ñibbi buñ xayaatee ñëw amuñu dara luñ jàpp lu dul lii xam nga ni ndaw yu tuuti nekk si marché bi di jaayaat amuñu la leen gënal suñu amoon la leen gënal duñ toog fii di jaay. waa kay mbokk yi xarit yi ñun ñoo ko gisandoo ko koy soxna Tabara wax na jafe-jafeem dëgg la neexul jigéen nekk jigéen di daan dooleem ndax jigéen tey jigéen mooy góor ndax benn sërëy takk tubéy waaye benn sërëy ñaari loxoy takk sa elle a parfaitement raison jafe-jafe yu muy dund metti na ñoom ñëpp la nag xëy 4 heures du matin ñëw ci marché bi di jaay des fois nga wàcc doo yóbbaale dara des fois nga wàcc am ci yeneen jafe-jafe te en général ñun li ñuy jaay ñoom li ñuy jaay boog du moins ñoom ci loolu la ñuy ndugg pour suqaliwaat seen njaboot jëlaat yóbbuwaat ca kër ga pour dundal njaboot gi soxna Tabara ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yéen it yàlla defal leen jàmm seen télé bi yàlla def ko mu kawe yàlla defal leen li ngeen bëgg si barke Serigne Babacar si nit ñu baax ngeen kontaan nañ lool. mbokk yi ba tey ñu ngi biir Kër Massar ci biir marché Kër Massar ni ma leen ko waxee woon rek ci début bi góor baax na jigéen baax na kon tey ji maa ngi ñëw ba si jaaykatu soble bi tam fas yéene waxtaan ak moom sëñ bi noo def. sant. noo tudd. Ousmane. Ousmane nan. Ousmane Wilane. Ousmane yow da ngaa boo de Ousmane jaayu soble bii nga nekk yàgg nga ci. waaw xaw naa si yàgg rek. def nga ci ay ñaata at. def naa si ay 3 ans. mais est-ce que jaay soble bi yaa ngi ciy gis soble bi waaw sant. waaw. dama la bëggoon laaj Ousmane est-ce que soble bi yaa ngi ciy jàkkoonteel ay jafe-jafe jënd beeg jaay bi yokk beeg wàññi. waaw soble bi. waaw des fois nga wàcc ko. mën ngaa dagg ba pare doo gis sa bopp mais des fois tamit mën ngaa kii gis sa bopp soble bi. instant bii nii seen soble bi dafa yéeg wala dafa wàcc. soble bi non yéegoon na mais instant mi ngi wàcc tuuti wàcc waaw. ma leen di laaj aussi xam nga des fois tamit lui des fois tamit ñu gis góor gi dagg soble ndeysaan muy jaay des fois nit mën na ko xoolee beneen ba naan góor bi dagg soble yéen lan lay def ci yéen au fait ngeen di dagg soble bi nii di ko jaayaat jigéen ñi lan ban ampleur lay am ci yéen. non ñun instant yi ñun loolu ñun liggéey lañ suñu liggéey lañ ko def rek instant yi dañaa jógee dëkk ba ñëw fii pour liggéey mënuñ kaa bañ quoi loolu la. waaw léegi Ousmane mën naa la laaj jafe-jafe yi ngay jànkoonteel ci marché bi ndax ay insécurité beeg yooyu est-ce que yaa ngi fay impôt Ousmane. ñu ngi fay impôt waaw. yaa ngi fay impôt leer na Ousmane yaa ngi fay impôt. leer na kay waaw. léegi des fois nga teg sa soble ñu sàcc ko wala nga ñëw fekk sa saako soble manqué loolu nan lay def ci yow. des fois client ñëw jënd joxu la xaalis sax mu ne la fay naa la na sa réaction boobaa nan lay def. dina ma métti trop mais dinaa muñ quoi ndax damay xam ne liggéey bi moo demee noonu rek waaw. Ousmane ñu ngi lay jaajëfal. waaw ok merci. kontaan nañ ci yow. ñoo far. ma Gora Ndiaye. Gora Ndiaye yàgg nga ci marché bi.
marché bi waaw xaw naa fi dire tuuti rek. nga fi duré Gora Ndiaye place bi yaa ko moom wala dañ la koy loué wala. non place bi moom dañ koy loué moom. bàyyi li ngay fay metti ah non ñu ngi sant rek xam nga moom Sénégal foo nekk moom foog nga fay moom loolu la quoi. Gora Ndiaye yaa ngi fay impôt est-ce que. ah bien sûr Sénégal ku fi nekk fay impôt boo duggee ci bitik jënd benn tànkal sax yaakaar naa fay nga impôt kon nag boo yoree place di liggéey moom kon loolu moom daanaka moom jërul laaj. Gora Ndiaye ma lay laaj yan jafe-jafe ngay jàkkoonteel ci marché bi parce que des fois nga tëj sa place am lu manqué des fois gardien yooyu noonu ndax da ngeen di fay gardien. gardien waaw dañuy fay gardien si. léegi yan jafe-jafe ngeen di jàkkoonteel ci marché bi. marché bi bari na bariwul parce que boo xoolee li nga xam ne moom tey da nga ci nekk am si bëgg-bëgg moom daanaka loo ci jànkoonteel da nga koy mën muñ comprendre nga. mais tey ji xam nga tamit marché dafa nekk benn place boo xam ne tey ñu bari ñoo fay daje nit ñi te ñëpp bokkuñu yem waaw parfois nit mun na ñëw peut-être mu mere këram ñëw àndaale ko fii affaire yooyu comprendre nga su ñëwee peut-être yow li ngay waxee ak moom sax tey mën na la ko séppi affaire yooyu noonu mais yow yaay xam ni yow fii nii dafa am loo fi wut rek bu jeexee jeex na quoi comprendre nga voilà noonu la demee. kon ni ñu koy waxee rek le client est roi kon Gora Ndiaye noonu ngay dundee client yi saa su ne Gora Ndiaye ndax des fois di nga jaay client mu andiwaat la sa njaay est-ce que da nga koy jëlaat. non xam nga dafa am nag benn proverbe boo xam dañ koy wax te man gëw ma ko. muy le client est le roi man loolu man gëw ma ko. ah bon oui gëw ma loolu xam nga lu tax parce que kenn ku nekk affaire yi xam nga weccante la rek comprendre nga man su ma la jaayee lu la jarul comprendre nga doo ko jël kon man moom proverbe boobu ñuy wax naa le client est le roi man gëw ma loolu man. wax dëgg yàlla. Gora Ndiaye damay dégg saa su nekk ñuy naan jaaykat da ngay neex deret Gora Ndiaye ba neex nga deret tamit. ah tamit neex deret ci lan soo ñëwee dinañ la nuyu waxtaan ak yow comprendre nga waaye tamit lu nekk ak li nga xamante ne nii moom lañ ko la ko war a jaay rek loolu lañ la koy jaayee mais tamit loolu du tax tamit yow soxna si tamit nga yéeg ñu nag voilà loolu la demee mais moom wax dëgg yàlla tamit moom naqari ñu deret de moom wax dëgg yàlla. macha allah kookoy Gora Ndiaye borom Kër Massa place am mi ngi nekk fii ci Kër Massa góor gu baax macha allah ñeme daan doole Gora Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal. ok maa ngi leen di remercier yéen merci beaucoup. Gora Ndiaye waa kay mbokk yeeg xarit yi di leen fàttaliwaat rek ñu ngi fii bii Kër Massar ci marché Kër Massar bi fas yéene lu ma leen ko waxee woon rek au début ñu fas yéene waxtaanee jafe-jafe yi ci marché yi kon nag tey duñu def lu dul dalal ki nga xamante ne moom mooy président di organisateur marché bi sëñ bi noo def. maa ngi sant yàlla. noo tudd. Amadou Aw. Amadou Aw ñaata at nga def ci marché bi. waaw marché bi am naa 24 ans waaw ça fait 2000. depuis ban année. maa ngi fi 2000 ba léegi. 24 ans. 24 ans donc Amadou Aw fal président organisation bi lan moo ko indi ba ñu fal la président ngay organiser marché beeg yooyu ak ma xool ak organisation nu mu méttee ak nu mu jafee ak marché Kër Massar nu mu mel ak nu mu populaire lan moo waral loolu. waaw lii waral loolu nga nekk ak ay mag nekk xale xam nga suñ la yëkkatee nga jóg fuñ la yebal nga dem fa loolu waral fal bi fal nañ ma depuis 2007 su ma juumul lañ ma ko fal bureau actuel bi passé ñoom njëkk a fal loolu bureau bu bees bi encore ñu falaat la même chose kon donc mbir la boo xam ne dama ko maîtriser daal xam naa moo tax ñu joxaat ma ko rek waaw loolu li ñuy wax rek saa su nekk xale bu loxoom setee mën na bokk ak mag ñi ndab Amadou organisation marché bi bëgg naa xam yan jafe-jafe nga ciy jàkkoonteel. waaw organisation moom ñëpp a xam ne organisation kër sax dafa jafe waxtu wala marché boo xamante ne ñëpp a fay daje façon nit bu ne fay ñëw mais yaay xam sa fi nga war a taxawee ak foo war a taxaw ak fi nga war a waxee ak foo war a waxee waaw loolu boo ko sàmmee rek mën nga ci génn mais deux fois da ngay jàngatal yoo xamante yu métti la mais li ñuy wax rek dal moo lay may nga mën ci génn waaw loolu rek la mais compliqué na trop parce que dañoo am ay autorités yoo xam ne ñoo ñu mën a jàppale ci mbir mi mais autorités yi fi am yi fi jàll ba actuellement yi fi ne ba dëgg la jàppale ñu ci loolu parce que tey ku mel ni président ordinateur ñoom war nañu am ay ñoo xamante ne ay agent maire ñu taf la samay wet comme par exemple fi mu lay jiital ñu jiitu fa mais amuñu loolu mais ñun ñoo jël suñu propre moyen di organiser rek di naxante ba am li ñu bëgg quant à amaguñu li ñu bëgg 100% mais instant yi daal ñu ngi jéem li ñu mën
ok jërëjëf Amadou donte ne yaa ngi organisé ngeen di jànkoonteel jafe-jafe yooyu nëpp ba tey Amadou est-ce que tamit moyen yooyu ngeen di demale ak seen bopp ngeen ci jànkoonteel ay jafe-jafe est-ce que tamit laajul tamit ngeen demandé ay comme genre mairie bi ñu leen ci jàppaleeg yooyu noonu est-ce que loolu yéen a ngi koy def. waaw demande maire bi fi toog dañ fay jël suñuy tànk dox ba foofu toog ak moom waxtaan ak moom wax ko jafe-jafe marché bi. day dem ba benn instant day naan dinaa leen dimbali mais après naxas wax nax saxandan lay doon dañoo dem daal ba miis loolu xam nga ku dem ba miis loolu daanaka yow loolu doo def dara mais ba tey rek ñun ñu ngi leen di sàkku nit ñu mën a jàppale ci ay agent parce que ñun loo xamante ne ñoom ñoo ko war a def ñun ñu koy defal suñu bopp waaye ay la yéwén ñoom ñu war a fekk ci loolu parce que boo am loo xamante ne yaa ko war a defal sa bopp am ku la ko defal yow it war nga ñëw jàppale ko ci mbir mi mu gën a dox waaw loolu rek la. waaw dékkee loolu ak marché Kër Massar nu mu mel ak nu mu populaire ak marché bi nga xamante ne rëy na yaatu na nit ñi di jóge fu ne waa ñàgg waa Lac Rose waa Tivaouane Peulh ñëpp fii la ñuy ndugg see kon jar na tamit mairie bi ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax ci wàllu organisation bi ak insécurité mais insécurité marché bi ci lay waxtaan ak yow est-ce que loolu lañ ciy dund est-ce que yéen a ngi ciy dund ay jafe-jafe ak agression yeeg lumière marché bi est-ce que loolu yëpp tamit yéen a ngi koy waxtaanee ak waa mairie bi tamit. waaw loolu lépp ñu ngi koy waxtaan ak waa mairie mais defuñu ci dara defuñu ci dara maire yi fi jaar ba ñu fi nekk ñi nga xam ne ñu ngi fii defuñu ci dara te ñun lépp lu ñu warla ak ñoom ñun ñu ngi koy def ñu ngi fay juuti di fay impôt di fay patente yaa ngi dégg. marché Kër Massar musul taxaw ne du fay juuti wala du fay OVP wala du fay lépp lu mu warloo état bu ngi koy def xëy na nag ñoom ñoo war a am ngor dellool ñu ko mais marché Kër Massar insécurité bi fi nekk maara deytaali amul ay lampe éclairage public zéro ba ci ñaari hangar yi ñuy defar ñoom ñoo waroon def normalement électricité mais defuñu ko mais ay commerçant ay jigéen ñoo dajale seen i moyen tabax seen i hangar yaa ngi dégg kon bon donc boo amee ku mel noonu sa kër yow war nga ko mën a jàppale ba nga xamante ne lépp lu mu la saf nga xam ne kii kat bëgg na parce que su fekkee noo ko xam ne bëggul bu métti rek day daw bàyyi fa marché bi mais dafa jàpp di jël moyen am di jël ci poosam di defar kon donc soo amee autorité da ko war a jege di ko jàppale waaw man daal loolu lay sakku ci autorité ñu gën ñoo jege gën ñu jàppale ci marché bi parce que marché bi tey ay jamono neex na gérer mais fu mu toll nii ñun daf ñu ëpp loxo comme ni nga ko waxee sa wax sànq waa ñàgg daanaka Carrefour la waa Ndakaar ñëpp a fi wàcc ba waa Colobane kon donc jar na autorité jël seen matukaay dimbali ñu ci loolu doon nañu jéem mais fu mu toll dafa daa dem ba ëpp ñu doole fu waay neex taxaw fu waay neex jaayee fu waay neex lal kon donc siwil ak siwil moromam am na loo xam ne doo ko mën a jàmmal ak sa morom di ko expliquer loo xamante ne comme loolu soo ko waxee danaan yow waa fan nga mais même boo nee waa marché nga te ne ko waa mairie du ñoo jox maanaam benn fulla bi daal waaw foofu la. waaw loolu di yoon kon nag maire Adama Sarr ñu ngi lay ñaan jafe-jafe yi ñuy jànkoonte ci maire Bilal Diatta moo yor sud maire non Bilal Diatta moo yor sud Adama Sarr moo yore nord parce que sud ak nord yëpp benn marché Kër Massar bi la kon donc ñu ngi lay ñaan Adama Sarr maire Bilal nga jàppale ñu ci marché bi parce que gars yi ñu ngi jooy insécurité bi doyul lumière yi doyul marché bi ñu ngi jooy te marché bi nekk na marché boo xamante ne rëy na rëy boo xamante ne dafa populaire ñëpp ciy ñëw kon nag ñu ngi lay ñaan nga woo waa marché bi en tant que les présidents les organisateurs ñu ñëw toog ak yow waxtaan ak yow nga xool nan nga leen di mën a jàppalee ci marché bi. waaw kay sëñ bi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf ñu ngi leen di la remercier bu baax ba ci disponibilité bi nga xam ñu ngi leen di gërëm di leen sant parce que loo xamante ne yéen ngeen ko def mais suñu amee ku ñu ko defal tamit dañ koy sant yàlla waaw médias yi bëri nañu fii mën nañu woote doxu ñaxtu mën nañu ko waxee fu ne mais defuñu loolu ñoo jàpp suñu jàmbur suñu xëy toog suñu place li ñu war a lijjanti ñu lijjanti ko jëm toog jàpp suñu jàmbur sànnuñu xeer sànnuñu mat comme ni ma leen ko waxee rek saa su ne ñu ngi fii nag ndax ñun délégué marché bi lañ doon seet waaye fekk ñu ko fii am na ku ko fi représenté am na ku ko fi teewal mu yor wàllum finance ci marché bi ñu fas yéene ko laaj ay laaj yi tënku rek sëñ bi noo tudd. man maa ngi tudd Daouda Coulibaly.
Daouda Coulibaly nga nekk ci marché bi di gérer ci wàllum finance. oui exactement. wàllum finance bi su ma koy laaj wàllum finance bi comme naka parce que finance kii finance comme nan la daal bëgg naa nga tënkal ma finance bi lan la. waaw finance bi pour tënkal la ko rek mooy lépp luy koppar marché bi lu muy laaj fexe ba xaalis am ak luy dugg ci marché bi ci xaalis ak lépp lu war a génn donc ci tënk daal waaw. liy dugg ci marché bi comme xaalis nan wàllum cotisation wala wàllum bon ñii di fay place yi wala lan. waaw liy dugg xaalis ci marché bi léeg-léeg mun nañuy dégg exemple benn finance bu jógee ci biti war a dimbal waa kii ko am marché ñu taxaw ci loolu boo ñoŋal ko ban anam la mën a ñëwee ak ban façon finance la aussi balaa nga ci dugg il faut nga xam lan la ba pare donc li ci topp mooy léeg-léeg ñu am wàllu cotisation pour dimbali suñu bopp donc loolu yëpp a nga ci. waaw soo ma waxee ci wàllum finance su ma comprendre bu baax mooy maanaam da ngeen am ay GIE yi ngeen xamante ne dañ leen di jàppale ñu leen di financer au fait comme genre ay projets yu mag ñi ñuy ñëw di leen jox xaalis pour ngeen di liggéey da ngeen di fayaat wala da ngeen leen di lebal ngeen di fay wala nan la demee noonu. waaw boo déggee kii quoi finance rek dañ ko def rek samp ko fii en attendant loolu tamit ñu ngi koy yaakaar am ay projets yu jógee ci biti ñëw tout ça là ñu ngi koy yaakaar mais pour le moment gisaguñu dara lu dul suñu biir donc li ñu war a régler suñu biir cotisation yi ñu war a régler suñu biir pour dimbali ko ci suñu bopp à part loolu moom gisaguñu leneen lu jógee ci ginnaaw ñëw gisaguñu ko. daal su ma déggee wax ju baax mooy daal ba ngeen dalee nekk marché Kër Massar ba tey amul ci kenn koo xamante ne yëkkati na lépp mu ne moom moo leen di financer di leen jàppale ci wàllum kii bi wala soit aussi da ngeen def ay demande dëgg la pour finance mais gisagu leen daal ku leen financer jafe-jafe yooyu noonu nan ngeen koy dundee. waaw côté boobu xam nga côté boobu moom yàgg naa fii parce que man 2005 laa fi ñëw mais pour ma bokk délégué moom ba doon nekk kii quoi finance boobu 1 an la toll parce que délégué bu wees bi ci moom laa bokk donc li weesu ci ginnaaw boobu mënuma ci wax parce que xawguma ci dara mais bu ma ko doonee ba léegi moom gisaguñu dara. nee na moom depuis 1 an mi ngeen nekk fi délégué mais gisagul finance déggagul ku leen financé ma lay laaj Coulibaly yéen fan ak fan ngeen def seen finance ba accordé ñu leen seen demande. non ñun moom boo xoolee li ñu gën a intéressé mooy marché bi ñoŋ parce que marché bi dugg nga marché bi donc marché bi daanaka marché nord laa mën a wax laa ko mën a tuddee marché nord la. nawet moom kenn du dugg marché Kër Massar Aïda Marie dex lay doon ku mënul xuus nga ñëw ku mënul xuus nag nga seeti feneen donc demandé nañu pour ñu dimbali ñu pour defaraat marché bi ci anam yi ñu ko bëggee mais ba léegi donc dégguñu kenn vraiment. waaw loolu mu wax dëgg la ndax marché Kër Massar nawet bu jotee moom daanaka kenn du jaay. ñu yoroon seen bagage ñëpp dañ koy aj ci kaw ñii seen bagage yi dañuy yàqu kon donc ñoom ñu ngi demandé pour marché Kër Massar bu nawet bi jotee kenn du mën a dugg kenn du mën a jaay kenn du mën a xuus kenn du mën a def dara marché bi maanaam marché bi dañ ko war a defaraat dañ leen a war a jàppale ñu defaraat te loolu mairie bi moo ko war a def au fait je pense. exactement donc waxtaan nañu ak même moom ci benn côté mais mairie bi tamit duñ ko blâmer parce que mairie bu bees la. amagul yenn moyens yi boobu ñu ngi koy comprendre tuuti mais ba léegi ñu ngi koy talal loxo ak ñi ma àndal yëpp donc ñu ngi koy talal loxo ak fu waay mën a jóge rek ñun ndimbali rek la ñu soxla parce que année bu ñëw rek da ngay foog ne ni marché bi teel a gën a yàqu place bi ma nekk nii bu marché bu nawet ñëwee doo fi mën a toog yëpp ndox lay doon kon nawet bu jotee daal waa marché Kër Massar dañuy somme waaw nawet bu jotee waa marché Kër Massar Aïda Marie dañuy somme parce que duñu liggéey.
leen fàttalikuwaat rek mbokk yi xarit yi ñu ngi toujours sur la chaîne IM Télé TV les 15 minutes de Kër Massar ndax ñun waa Kër Massar ñoo ñu soxal te ñun ci Kër Massar lañ dëkk fa la ñuy yeewoo kon ñun Kër Massar moo ñu yëngal dégg ngeen lu Coulibaly wax loolu moom lu leer la kon ñu ngi lancé appel maire Bilal Diatta askan bi ñu ngi jooy marché Kër Massar ñu ngi jooy ndax jafe-jafe yi jànkoonte maire Adama Sarr yow tamit ndax marché Kër Massar dafa populaire dafa rëy kon ñu ngi lancé bépp maire boo xamante ne yaa ngi fii Kër Massar nga jàppale waa Kër Massar ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne nawet bu ñëwee marché Kër Massar duñu jaay dañuy xuus marché Kër Massar est-ce que Daouda yéen sécurité bi fii nii noo leen koy dundee ak guddi gi gardien yeeg yooyu noonu noo leen koy dundee. ok balaa may egg foofu am na lu ma ci bëgg dolli ci wàllu aide ci douche yi parce que bu ñu faloo ñun fekk nañu douche marché Kër Massar lu toll ñett at ak li tegu fonctionné wul marché bu toll ni marché Kër Massar Aïda Mady ñett at ak li tegu fonctionné wul ay téeméeri doomu aadama ñoo fi xëy bu ñu soxla seen bopp fu ñu jëm yàlla dogal ñu ñëw ñu joyantu pour aide donc comme li ma la ko waxee sànq suñu maire Bilal Diatta mi ngi door a ñëw donc budget amul donc mënu ko ñu ñoo obligé dugg ci marché bi di laaj cotisation man ak sama équipe ñoo dugg ci marché bi di laaj cotisation waa marché nangul ñu joxe seen alal ba ñu kolo ci douche yi maire Bilal Diatta lu mën def na ko ci douche yi am na lu mu indi su ma jumul 3 tonnes ciment yi indi na ko bu dee jum ak ay bagages yi sew donc le reste waa marché yi ñoo ko gérer seen bopp ba yàlla dimbaluñu douche yi taxaw na macha allah ba waa marché gis seen bopp mais taxul mu ñoŋ douche taaba la rek pour lu ñu am lu ñuy suturlu rek mais taxul mu ñoŋul jusqu'à présent donc loolu am na fi li ci des mooy insécurité ci marché bi moom ñun ci danger la ñu nekk ñun moom ñoo ngi ci danger 24 heures sur 24 guddi ak bëccëg ñoo ci am. kon marché bi yéen a ngi ci danger guddi ak bëccëg kon yéen am ngeen ay gardien wala amu leen ay gardien. am nañu ay gardien yaa ngi fii ci marché bi mais doyul xanaa gardien balaa muy gën a am doole mu fekk muy gis fu muy teg tànkam marché bi yëpp lëndëm la donc loolu c'est pas normal donc li war ci marché bi yëpp ambulant la loolu moo ñu gën a sonal du ñu jaay amul kuy jaay boo ngay gis sa bopp ci li ngay jaay parce que njaay bi yëpp ci kaw tali bi la nag yuuxu nañu jooy nañu mais mënuñu gis kenn comme Amadou li mu la ko waxee sànq suñu bien bopp la ñuy jël déjà di jël ay agent pour ñu xaw organiser yëf yi tuuti mais civil ak civil moom dara mënul sotti teewul ñu nga fay juuti teewul ñu ngi fay impôt mais lii di dem mënuñu fexe ba mu am retour ci ñun te juuti ak impôt yaakaar naa ni bu marché amee jafe-jafe li ñu ko war a defar loolu bokk na ci li war a ñëwaat marché pour defar ko ñun daal ñoo ngi ni di toog seetaan rek. kon nag mbokk yi xarit yi ñoo ko déggandoo waa Kër Massar ñi ngi jooy maire Bilal Diatta dëgg la yaa ngi def mais ñu ngi lay ñaanaat encore nga gën a yokk parce que insécurité Kër Massar ak Kër Massar ni mu toll marché Kër Massar ni mu toll marché bi yaatu gi mu yaatu macha allah marché bi dafa populaire kon marché bi bu amulee sécurité rek day daal di metti parce que njaay des fois nga ñëw ñu sàcc say bagage des fois nga jóg bon doo comprendre des fois nga ñëw ñu agressé la dara bu amee doo xam fooy teg sa tànk da ngay daw a daw bay bëgg a dee ak ñi nekk ci tali bi aussi di jaay ci biti maire marché bi ñu ngi jooy ñu ne ñoom jaayatuñu dara parce que lépp ambulant yi la lépp lu ñu war a jaay ambulant yaa ngi koy jaay ah li ngeen war a jaay ambulant yaa ngi koy jaay. donc loolu mooy géej bi am na ndox loolu mooy géej bi am na ndox lépp lu ñuy jaay ci biir mi ngi ci kaw tali bi marché Kër Massar man dem naa boo di ko tuddee bàmmeel ay armeer boo nekkee ci kaw tali bi da ngay foog ne marché Kër Massar ci kaw tali bi la nekk boo duggee biir marché bi da ngay foog ne da ngaa dugg ci ay armeer ndax ndox bi sekk bi ak ñàkk nit bi mu nekk
donc délégué tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm mooy Baye Niass mu ngi tudd Ibrahima Kobor ñu bëri xamee ko Baye Niass Baye Niass jàmbaar la ndaanaan la sonn na taay na mi ngi def lu ne ku xamul ngeen ne deful dara mi ngi def mi ngi dox mi ngi wax mais autorités yi daal xaw nañu sàggane tuuti mais vraiment ñun daal gisatuñu dara fu mu toll nii amaana bu ñu neexoon comme ñu ngi fay suñu droit yëpp ñu ngi fay suñu droit yëpp bu ñu neexoon ñu ne léegi dañuy grève wala dañuy woo ay nangam dañuy sànni xeer dañuy nangam mais loolu yëpp defuñu ko impôt bu ñëwee ba tey impôt bu ñëwee dañu fay impôt juuti bu ñëwee dañu fay juuti mais lu tax ñuy toog di ñuy seetaan qu'est-ce que c'est passé lan moo xew exactement laa bëgg xam. lan moo xew ñu ngi koy laaj waa Kër Massar lan moo xew autorité yi lan moo xew dëgg la Kër Massar ñi ngi jooy lan moo xew loolu mooy problème bi kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen jéem ñoo jàppale te pour résoudre suñu problème lan moo xew Coulibaly ñu ngi lay sant di la gërëm. maa ngi leen sant di leen gërëm. di la remercier bu baax a baax ci disponibilité bi nga am accueillir ñu dalal ñu. di la jaajëfal rek seen média bi yàlla na jëm kanam rek am doole. di gërëm sama partenaires yi muy délégué El Hadj Baye Niass ak Modou Diop Malick Fall Amadou Aw parce que maa ngi ci terrain bi mais saa bu ma gëstu ñoom lay gis sama wet en tant que délégué su ma gëstu dama ko gis sama wet Modou Diop Amadou Aw Malick Fall ak ñeneen ñi ci topp maa ngi leen gërëm di leen sant di. Modou Diop nga nekk en tant que membre ci marché bi lan mooy sa rôle. man sama rôle ci marché bi maa ngi bokkoon ci membre organisation bi Kër Massar. dama ñëwoon nag pour participer rek pour defar daal pour organiser pour comme maa ngi ci marché bi te ci marché bi ci laa suturoo lépp lu ma am ci marché Kër Massar ci laa ko jëlee donc bi ñu taxawalee suñu association ñu ni que ñun dañuy laaj position délégué pour bëgg ñu jox ñu ko léegi suñu président mu ngi nekkoon Baye Niass par la suite ñu ànd ak moom gunge ko ba waa marché bi wóolu ñu dénk ko délégué de poste délégué de marché léegi bu ñu ko dénk poste délégué de marché nag ci membre yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàppale man bokkoon naa si mais dama féete ci position kii ñu toll sax position kii organisation de marché bi position bu ci laa féete Amadou Aw moo nekkoon suñu président man ci laa bokk loolu moom waral moo bokk ci position boobu quoi. kon su ma comprendre bu baax da nga nekk ci membre bi en plus da nga nekk membre en plus bokk ci organisation bi bokk ci sukkali marché bi. waaw bokk suqali marché bi pour marché bi baax rek ndax ñun amuñu lu marché Kër Massar quoi te gis nañ ñëpp gis nañ situation bi marché Kër Massar di dund te donc maanaam ñun doon ñu lu commerçant nag pour mu organiser dina am volonté bi mais nag def bi da koy jafe ndax ñun mën nañoo volonté wu ni ñun dañoo bëgg defar suñu marché ñun délégué la ñu xam ne jox nañ ñu cëru délégué ñu war a dimbali mu nekk comme autorité maire ci marché bu ñëwee dugg ci biir marché ci délégué lay jaar ba pare bu jaaree ci délégué nag bu fekkente ni jàngoroy délégué moom bëgg na kaa faj te collaboration na ci moom ànd na ci ak moom du xool keneen ku dul délégué donc pour man dana yomba saafara boobaa ñu tamit nit ñi topp ci ginnaaw délégué pour maanaam moom ay mbiram baax li mu bëgg ci marché bi bu mu rafet ndax ñun loolu rek moo ñu tax a jóg mais daf ñu xaw a jafe nag de yomb ñu de ban toogee ba léegi boo xool maanaam délégué de marché su fekkente ni un an ay dem mën ko passé googu ban falee Baye Niass ba léegi mais mi ngi def moyen bu mu ngi def tous les moyens pour carrément marché Kër Massar baax ñi mu àndal ñi ngi def tous les moyens pour marché Kër Massar baax ñun fay ñu defuñu dara dañuy tëj suñu place des fois ñu dugg sur le terrain pour xool situation marché bi nu mu mën a demee ba baax ndax marché Kër Massar dafa bloqué wu boo xool mu tudd boulevard li wër marché bi 4 coins maanaam porte yu mag yi yëpp danoo bloqué wu pour nga dugg fi problème la rawat na événement bu fekkoon tey ne su da nga fay tombé Korité ñu ngi si biir marché bi moom duñu jaay ndax suñuy porte dañu koy bloqué maanaam fi ngeen far a jaar pour dugg ci marché bi porte yëpp dañuy saturé dañuy bloqué maanaam ak ambulant man ñuy buuxante ñi nga xam ne ndugg si dañuy ñëw taxawaal si marché bi di sàcc ñi nga xam ne dañuy jaay lal ci diggu yoon bi buñ àndandoo boole woo foo jaar pour dugg ci biir loolu waa marché bi tab bu ñu ngi koy jooy toujours la kon su ma comprendre bu baax ambulant yi la ambulant yi ñu ngi xatal marché bi xañ lañ leen jaay ambulant yi bu ñu jaay yéen doo leen jaay ñii lal ci biti bu ñu jaay te yéen doo leen jaay kon loolu mairie bi moo ko war a lijjanti n'est-ce pas
su ma comprendre bu baax loolu rôle lu mairie bi la ndax ambulant yi nekk ci tali bi tamit mairie yi ñoo leen fi war a yëkkati waaye nag ambulant yi tamit je me pose la question bi leen fi mairie yi yëkkatee ambulant yi fan lañu jëm ndax ñoom tamit jàpp naa ne ñoom tamit li ñuy jaay ñoom tamit dañ ciy for pour yóbbu seen njaboot yow lan nga gis ci loolu. waaw ñun contrôle benn ambulant man ndax ñu ne ambulant man la woon dara dawul xëy sotti donc mais loo gis organisé wu la rek maire Bilal Diatta moom moo ñu njaboote ñun commencé waa marché Keur Massar moom moo njaboote ambulant man yi ñëpp ay njabootam lañu njiit nag yàlla moo koy def mën nga doon xale pare doon njiit loolu dara mais nag du tere ki nga xam dafa légalul ñu fexe mu légal illégal mu fexe mu légal yaa ngi dégg ñi nga xam dañoo légal par waruñu nangu illégal di leen yàqal yaa ngi dégg côté boobu rek fa laay waxee ndax boo xool ñun ñii suñu moyen ni ñuy def souvent dañuy génne suñu xaalis di def pour marché bu baax te pourtant duñu am fayook mais comme ñun dañoo organisé kii organisé bëggul lu mu baax te bëgg na ñun li ñu organisé ñëpp gis seen bopp ñun yéen kat ba ngeen nekk délégué seen mandat baaxoon na am na ñoo xam ne gisuñu suñu mandat mais ñun li ñu def ñun xam na ne carrément ñun suñu mandat moom teg ñu ngi koy teg ci yoon te bu ñu maire jàppale dina romb fii bu ñu soññee nag marché bi code yëpp ay baax place yëpp di dox ñëpp di jaay ñëpp nekk si jàmm kenn du am benn problème ñun loolu rek mooy suñu problème. waaw maire Bilal Diatta dégg nga loolu kon askan bi ñu ngi lay jooy loolu noonu la suñu naataango bi wax la di suñu membre ci marché Keur Massar bi ñu ngi jooytu nu mu tuddati sax ki fi représenté délégué bi mu ngi koy jooy ñeneen ak jeneen ñu ngi koy jooy maanaam marchand ambulant yi ñu légal ñu ne ñun nañ légal daal ndax waa marché bi mën a jaay ndax biir Keur Massar boo duggee day mel na dëj doo buntu yëpp ay ubbeeku doo gis nit kuy jënd dëgg la neexul metti na kon maire Bilal Diatta ñu ngi lay ñaan aussi côté boobu ka jàppale ci waa marché Keur Massar yow daal maire Bilal Diatta daal ñun daal ñu ngi koy épelé ñu ngi koy interpellé ci lépp daal pour mu ñëw jàppale leen ci. waaw am na moyen yoo xam ne sax ñun def nañ ko te ñu bari gis ñu ko boo xool marché bi nawet jotee doo ma dugg comme wax nga sànq moyen yi ñu defar mooy maanaam def ay karo ak karo yu ànd ak canalisation boo xam ne bu nawet bi ñëwee da koy mën a sànni ci kaw tali bi pour mën a wàññi ndox loolu ñu ñoo góorgóorlu rek suñu moyen boobu kenn dimbalewuñu ko lii problème bi mooy dafa am bayal boo xam ne dafa yaatu ndax pousse dafa war a jaar sareet dafa war a jaar oto dafa war a jaar boobu mënuñu ko karo boobu moom moo xaw a yàq situation bi ndax fi mu toll nii bu fekkoon ni boobu mën nañ kaa karo wala def benn tëli pavage boo xam ne bu ci ndox bu wàccee day dem ci kaw tëli bi boobaa situation bi dina xaw a changé lu bëree. maanaam pour su ma comprendre wax marché Keur Massar moo amul canalisation. marché bi amul canalisation bu ndox bu tawee du génn biir marché bi boobaa ku dugg si moom da ngay xuus si biir ndox lay jaar. xam naa ci dara ndax man su ma daan dugg si damay aj sama sër di xuus ba ci jaaykatu jën ya doogaay jënd jën. waaw si situation boobu nag ni nga koy dundee la koy ñëpp dundee. kon maire Bilal Diatta ñu ngi lay interpeller aussi ci marché Keur Massar toujours rek marché Keur Massar waa marché Keur Massar ñu ngi jooy kon nag sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw maa ngi lay jaajëfalee tamit. di la remercier bu baax. waaw merci beaucoup maa ngi lay sant bu baax a baax di ñaan seen ci internet bi yokkute ca kanam bu baax a baax dem ba doon télévision bu mag a mag ci Sénégal ba ñëpp di ko coow yor ay journalistes yi mag a mag di fi liggéey maa ngi leen di ñaanal loolu ci barke Seydina Mohamed di ñaanal waa marché bi ñëpp ñu nekk si jàmm ak salaam di nga xamal ne nag ñun wax dëgg yàlla bëgg nañ mu baax te buñ soñoon day baax kon donc dañ ci woo ñëpp ñu jéem a jàpp képp ku ci mën a jàpp ku nekk yaa war a doon sa délégué bopp xam ne kat carrément kat lii kat mu baax rek moom mu ñu yitteel ndax ñëpp ñoo bokk nekk ci marché bi. ok jaajëf fii laay jaar na tàggatoo ak yéen ami internet IM Télé TV di leen ñaan di leen nuyu di leen sargal bu baax a baax di leen gërëm ci les 15 minutes de Keur Massar 15 minutes de Keur Massar na saa su ne nii lay demee dañuy dugg kër marché bi laaj jafe-jafe yi ci marché yi interroger ñi ñuy xam dund jafe-jafe yi ñuy dund ci marché bi kon saa su ne rek nii lay demee ñiy tàggatoo ak yéen ci beneen i 15 minutes de Keur Massar merci beaucoup.